Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. يمين ربي المزار المرتبى أفضل من البلاد سحبا يا رب زور البيت والمدينة زيارة عن الرياء مسونا كسب يميني أبدا إياهما فصلوا صلى عليه اللهم كفاني المدو وسبي عنه نافلة وقد رديت عنه كتابه الذي عليه أنزل هو الدليل على من أنزلا كلامه لا أبتغي به بدل لأنه على كتابه أدل كل زمان لا أزال أطلب لقاءه وأرتجي وأرغب رغم السماء طلبت يا عزيز منك وما هو عليك بعزيز كون بكل كوني معصوما أبد من ضرر الدارين بالماء السنة للمصطفى الكريم في كل سنة علي أمداه ترى مستحسنا له علي دين مدح وصلاة وبما أرجو إلى موت النجاة له علي مر كل عام من يومنا هذا إلى لحبي لأنه أولى بها بنفسي التي بها عذابها لو من الإكرام والإحسان ما أرتجي به صلاح شاني لعله يناسني ويذكر ويذكر الكسر ونحوي ينزل لجد بما يفوق سني وسنون من أحسنوا بي السنون بالأمين محمد صلى عليه الله مسلما بكل من والاه مديع سادي إلى الجنان وجنتي عن جملة النيران إلى جناب أحمد خير الورى نجا وفاز بالندى مرد قلب لا يميل للنبي صاحبه لرخب أو رخب من يتوى التقديم من مولاه فنحق أن يتبعه سواه من جد في رؤية من ساواه تهيب مهجلا ولا يراه من السلام أن
نطلب السلام بقائد الملك والاستقامة نبذ جملة اللقى والغيب إلى امتداد billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ May Amar di nuyu sëriñ Mama Amar mi nga xam ne mooy xalifa alxaaji sëriñ May Amar te di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootuk sëriñ May Amar gi yëpp noonu la ñuy nuyu sëriñ Ibrahima Thiat sunu sëriñ te di ko ñaanal xalifa sëriñ Maam Gumba di ko ñaanal mu yàgg fi moo ko rakkam ak njaboot gi yëpp ak taaliba yi muy bis boo xam ne si dañ ci ñaan di ci fàttaliku di ñaan ki ni ñaanal it yàlla na ko suñ borom jotale ci ñaan yi te yokki leeram ca barsàq ci barki Cheikhul Khadim di ñaanit lépp luñ ko ñaanal yàlla na ko fa fekk mu bépp jullit sëriñ bi bis bi ki ñu koy defal jàmbaari lislaam la joo xam ne si nit ku baax la nit ku gore nit ku am yërmande nit la koo xam ne si ku sa borom defal tawfeex la ndax diirub bi fi sëriñ May Amar nekkee ba jóge fi diirub lim fi toog lépp du rak du mag du doom du taalibe kenn koo xam ne jooy nga ko te lépp lu mu mës a amit bokk na ko ak ñoom te lépp lu mës a amit lu waaye mës a amit bàyyee na ko ak yow doon na koo xam ne si dit ci ay yërmandeem aju woon na ci képp koo xam ne aju woon nga ci kër sëriñ May Amar ak foo ci mën a bokk demee woon nga ak moom noo xam ne si maanaam amu doon xaar ma yàlla képp koo xam ne si rek di taalibe di doom di sët di ku mën a doon di jarbaat kon borom kooku nag moom la ñuy màggalal tey jii fii ci Mbàkke Bawol ginnaaw raay mu dëkk woon nag ñoo xam ne si ay magi taalibe yu màgg a màgg lu mel ne ay Baye Birane Gueye ay demee ne kër Baye Omar Diouf ay demee ne kër Baye Assane Seck ba Baye Abdou Seck ñooñu ñëpp nekkoon na ak ñoom kon loolu buñ ko bàyyee xel day nuru loo xam ne si lu yaatu lu yàgg la kon kooku la ñuy fàttali ko tey di sëriñ Maam Gumba Amar ñi ngi ñaan nag ci barkeb sëriñ May Amar lépp loo xam ne rek ñaanal nañ ko tey jii ak lépp loo xam ne wàccal nañ ko alxuraanul karim yal na ko ci yàlla jotale ci barkeb Seexul Xadim te fulul ko te yokkal na ko ci julli di yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mi nag a ngi nii gis nga ko bari na lool maanaam daayira bi daayira ansaaru diin la bu sëriñ Maam Gumba Amar ci njiite sëriñ Ibrahima Amar sëriñ May Diouf moo ko jiite kon gis nga ko kon daayira baa ngi nii mbooloo maa ngi nii taaliba yaa ngi nii ndax ñoom lu jiitu Seydina Muhammad seen maam dafa wane leeru Seydina Muhammad bind ab leetar ba fi duma fi fekk waaye bu ñëwee na ngeen ànd ak moom lu yàlla bind moo tax mu bind ko dana fi ñëw moom Madinatul Munawwara bu mu ñëwee ba Seydina Muhammad gàddee Makka ñëw Madinatul Munawwara waa Madina gépp a génn teeru ko kenn ku ñu nekk naan sama kër ngay dem waaye seen maam moom mii la yàlla dogal Seydina Muhammad jëkk fanaan néegam mooy Abu Ayyub al-Ansar ñëpp jàpp ci Seydina Muhammad naa ko sama kër ngay dem moom mu daal di ñëw ca gëléem nga tekki rax la ga jël bagage yonent bi yóbbu néegam mu daal di geesu ni leen yéen ñëpp bëgg ma dem seen kër waaye ana samay bagage ñu ni ko Abu Ayyub ba jël na ko mu ni kon nax na leen moom laay jëkk fanaan néegam waaw ñooñu mooy maam yi sëñ Ibrahima mii nga xamante ne dañoo gàddaay Madinatu Munawwara jaar Algérie jaar Mauritanie ñëw dugg ci Sénégal dëkk sanc dëkk bu ñuy wax jéemul ak gàddiyel jóge ko fa sanc njaarnde tuddee ko jaaratulaay lañ ko tudd na jaaratulaay mooy dëkkaadeeg yàlla moom la njaarnde tudd boom fa kii ñoo maam Ibrahima it njaarnde la jógee sanc tawfeex dongo yi ngay gis yëpp tawfeex la ñu dëkk waaw ñun loolu moo tax a sanc yàlla bu baax a baax maam mi nga xamante ne nii itam mooy maami waajuru sëñ Caat mii moom it dafa feeñal leeru Cheikh Ahmadou Bamba mii fa njaarnde ndax daa dugg xalwa am fa ñetti fan génn daal di woo njaarndeew ñëpp ñëw mu ni leen yàlla wan na ma loxom ndeyjoorub Seydina Muhammad wàcc na ci kaw suuf te dina ñëw ba ci sama dëkk bii waaw kon ñun Amar ñoo ngi ci sa ginnaaw jox nañ la suñu bopp démb jox nañ la suñu bopp tey amuñu lenn loo nga xamante ne nit ñu ngi koy sàkku ji fenn doy nga nu tey doy nga nu ëllëg ñoo ngi ñaan yàlla it nag mu yàggal la fi gën a guddal sa fan Samba Ndiaye mii fekke na jataay bu ma toog ak moom démb kooko sa waajur la ndax sa kiiru waajur la sant na la gërëm na la nee na ma sëñ Caat am na yar am nay teggin wallaahi asim rakki sëriñ Maam Gumba moo ma ko wax waaw te Samba Ndiaye mii maa ngi moom ñoo àndoon
loola doy nag cant yàlla na yàgg maa ngi tuub bu baax a baax nag wax ji ndax Seex May Naar mooy waajuru sëriñ maam Gumba Amar mi ni jooy te noppee gunu Amar yow nii nga mën a mel ndax danga bokk fu baax baax a baax ba baaxaale gaa yi baax yàlla na nga fi yàgg téwér lool. maa ngi ñaan pas-pas boobu yi ngeen am lépp loo leen fas yàlla na suñ borom yàlla defar ko cofeel gi ngeen am lépp loo leen sàkku yàlla na suñ borom yàlla defal leen loolee suñ borom yàlla barkeel leen suñ borom yàlla suturaal leen suñ borom yàlla aar leen ma koy waxaat rek nag mooy da ngeen di ab sag ci man ma leen di sagoo damay sagoo waa Tawfekh fu ma toll moo taxit fu ma wootee bu ma gisee waa Tawfekh day mel ni ñëpp wuy si nañu ma su ma wootee loo leen yéex loo leen yéex su ma xëyee suba ba ngoon gisaguma leen itam fu ma toll na ngeen def ci seen xel na ngeen def ci seen xol na ngeen def ci seen xalaat ni maa ngi leen di séentu li fi gisuma leen maa ngi wéy di leen séentu su ma demee ba gis leen nag sama xol day seddu guy loolu maa ngi leen koy seereel yàlla na yàlla dimbali ñu seen yéene ci ñun ak sama yéene ci yéen yëpp yàlla nañu ko suñu borom yàlla àggaleel ci barkeb Sëriñ May Amar jërëjëf sant naa bu baax a baax a baax. fii dañ fee teew avant ñu doon politique avant ñu politique màggal gi ndax sëñ maam gu ma sunu lépp lool sëñ May sax laay jëkke fii amul kenn ku am ñun suñu génération ñun ñii koo xamante ne ñaanul la wala action wu ñëwoo fi wala sa yaay indiwu la fi nga xàmmee wala nga bañ a xàmmee man saa mosaan jagadi fi lañ may indi ay yoon bis njëkk sama yaay dafa ñëw sëñ bi ne ko boobu maa ngi feebar mais dañu sant yàlla bu baax ci ndax réew mi avancé na de ndax bu njëkk bu jamono yu toll nii bu saan toll fii xale yu bari dañuy wopp ñii dañuy pali ñii dañuy ŋas ñii dañuy lii ku nekk dafa ñëw sëñ bi daan ne ko kii foog mu fàmm daan kii daal boobu ma ko fàttaliku boobu j'ai 6 ans mu def ma ni yëngal mu ne ma kii daal dafa xiif boo demee ko mu lekk li am ndox la boo demee fi muy tëdd nga def ko ci suuf doo ko fi indiwaat su ma yaay ne ko daal mu daal dem parce que daal ne Pape Modou Guèye ñoo jàkkaarloo kër man damaa dem sëñ May Amar waa xam naa ne ma daal jox ma dara joxul xale mu takk jox ko mu naan jox ko dana ko demal rek defal li suuf ornal ki maanaam avant bët set man yor naa képp kéng loolu du ay benn yoon du ay ñaari yoon du ñett yoon même sama rakk yi gën a ndaw sax bu ma saan na kii fi la leen a indi kon dafa am kon lu ñu warloo ak dëkk bi fii muy kóllëre ndax àdduna lépp moom kóllëre moo ko lal kon tànk yi feddali kóllëre la tànk yi sàkku ñaan ndax barab bi képp koo xam ne barabu ñaan la xam ne it barabu faju kaayu aajo la ndax kilifa gu nekk ci réew mi ku ma ci doon jaar nga fi kon nag yàlla bu ñu baaxee ñu dëkk ak yéen sañ caar say waajur fi ñu taxaw seen tànk nga teg sa tànk nekk ndaw waaye nekk royukaay kon dañ leen ñaan yàlla yi nga yàgg fi lool ba nga xam ne toogaay bi nga xam ne moom ngay toogee sëñ maam Gumba Amar nga yàgg koo toogee yàgg jiite njaboot ki kon nag kàddu yi mën naa bañ a gudd kàddu yi sàkku ñaan la ci dëkk bi it. kon nag li ngeen defal ci yàlla tax ca kër gi ngeen defe ko ci kër gi yàlla leen yàlla jàppale yéen ñëpp li ngeen yéene ci seen njaboot yéene ko ci seen wér ci seen xéewal seen jàmm seen suuf seen garaat yàlla na ko yàlla yëkkatee defal leen ak sunu jarbaat bi
nga xam ne fa tabaarkalaaw yaakaar ni ñun nañ ko seen digg ak yéen xam nañ nekk ci moom ci ku kër gu soxla mi ngi ci seetul nit ñi nag samay nijaay la ñu seetu waaye mi ngi def te yàlla tax mi ngi def ca maamam tax kon nag moom itam yàlla na ko yàlla jàppale en tout cas daal ñun suñu xol seet na liggéey nga fi liggéey bu nga xamee ni kenn du ko fàtte suñu borom mi ngi jàkkaarloo yéen suñu borom du war mukk day épargne rek bis boo demee nag ba nga xam ne war ngaa continuer di jël li nga épargne suñu borom barkeel ko defal ko yàlla na yàlla defal dimbal daal en tout cas noonu suñu xol seet na gu yàgg yéen ci sakum law xeyran te sëñ Caat mii nekkalu fi kenn ku dul sëñ maam nekkalu fi woon kenn ku dul bàyyi sëñ may sëñ Ibra tax ñu koy tudd sëñ Ibra aussi buñ koy tudd du dara man ko gi mais Serigne Touba ko sant dafa am loolu nag boo xasee xam ko yow am ko loo fa amul ci sa pas-pas la dese mais lépp lu ñuy ñaan yàlla nangu ko boo ko ñaanee ci kër gi mën na nangu kon wëllëre woowu nga jàpp te Caat seereel ko boppam sëñ Omar mii dëggal ko yéen ñi ngeen jàpp ko diggante kër nga xam ne mënee su la wax sax kër sëñ May Mbàkke sëñ May bàyyi sëñ May waa Mbàkke ñëpp la jur ñëpp ak njabootam lañ lépp lu ngeen nekk bu ca njàqare duggee yàlla ko yàlla génne ci barkeb sëñ Tuubaa bis bi itam li ma jàpp la ma ko wax naa ko sëñ Caat bi mu ñëwee barki dem dama ko ni sëñ maam ni ma ko xamee man li ñu am montar moo ma ko njëkk a jëndal te booba daanaka benn montar boobee la woon jox ma ko ba ni ma ko xamee mu jógee fi musuma xam ci moom lu dul baax woyof bëgg sëñ Tuubaa ak jub xocc la defoon ci topp lislaam ak bëgg ko donc ku ñëw ci bisu sëñ maam ni ñu koy ñaane ci bis bu ne rafet ca njort man xaw ma wax naa ko sëñ Caat mi ni ko diwa gën sëñ maam dañuy dem yowmal xiyaam rek ma teg ci sama bët ma door koo gën ndax yonent bi moo ni nit xol la lumbu bi ci dënn bi mooy nit bu sellee nit ki sell la te kenn gënu ko woon a sellu xol kon ci seen tànk yi ngeen jóg ci tàngoor wi lépp lu ngeen mébét te li wóor mooy lu bu ngeen ko amee yéen ak ñëpp koy bokk yàlla ko yàlla sottal lépp luy gàllankoor maanaam lu leen nar a arrêté itam loolee yàlla ñu ko yàlla fegal di fi yàgg di ñëw te bu ngeen ñëwee rek si yokkute ci seen bopp di wax ni sëñ Caat ci sunu làmmiñ mi ngi jàpp wala réew mi bu baax di leen ñaanal te dañuy rafet ni ni ko sëñ Tuubaa waxee daawtu ñaan naa rabbi sama borom wa duwaay yu jib te ku teg sa ñaan ci ñaanuk Sëriñ Tuubaa day nangu lii nu fi ñaan lépp day am kon yàlla leen yàlla yëkkati gën leen a dëgëral dàq li leen di ciital wala mu leen di jaaxal ñot di li nga xam ne nii moo leen di yokkati di leen yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullah fii nag yaakaar naa lépp luñ fi wax tey jii dañ koy waxaat rek ndax kër gi kenn gënu ko koo maîtriser historique lu yàgg la yàgg na ko fee dox moom da rappeleel na ko boppam rappeleeti ko donc ku xam kër gi la ndax ay waajuram ñoo ko ci nampatal pour que moom mu fonk kër gi donc tey buñ fi ñëwaatee lañ fi waxoon rek lañ fiy waxaat ñun lépp luñ leen mën a wax yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay kilifa mën ngeen jàppaleel ñu ko xam nañ ni mën ngeen koo jàppale ci côté yëpp nag sëñ Omar ci saayir ak ci baatin ndax nit koo xamante ni boo amee fukk jël juróom-ñaare wala juróom-ñeent yi yónnee fa mu dëkk fa nga xamante ne fa la cosaanoo kooko dañ ko war a jàppale te tey dox heure bii dafa jafe ndax fi réew mi toll tey ñu bari gisatoo leen ñu yëngu ndax lañ doon def dafa am luñ ca bëggoon moom yàlla mën naa ne yàlla da koo xañ dañoo dem élection ñu gañe leen mu continuer di gën a def ci dëkk bi ba élection yi jeexee ci la projet yi gën a mag ci Mbàkke di génn projet d'infrastructure tey yi gën a mag ci Mbàkke ba Mbàkke dee Mbàkke ba léegi bi élection yi jeexee la commencé génn c'est loolu dafa am lu muy wane day wane ni tey nit ki nga xamante ni moom lañ dénk dëkk bi amal na njariñ dëkk bi te xam na fu mu jëmee dëkk bi te ko boo gisee ku mel noonu da nga koy téye ndax du nituk circonstance du nit koo xamante ni day jàpp nit ngir tey dañuy jàppante bu jeexee ñu dem. léegi nga sama papa yi toog ñu doon ay darmaan ko pire dama leen di gën a ñaaxaat gën leen a dénk yéen gën ñu koo ñaanalal suñ ministre suñu man mooy sama président mooy sama ministre mooy sama maire ñi liir sama estati xam nañ ko fa ma baat ma waxoon moom laay waxaat man nit jikko laa koy jàppe
jëmmam ak famille taxu koy sonn Mbàkke rek ko tax di sonn kon tey bu bàyyi xew bi nga xam ne magam daf koo tudde doom Dakar moo naa yeble ndax sa maama ngi nii Mor An Gueye kon te yaakaar naa bu ko yeble woon ak ñi nekk ci dëkk bi doon ko fi taxawal waaye dafa jóge Dakar ñëw ci naaj bu tàng bi pour jëmmal bis bi seen caat kon yaakaar naa loolu du lu tuuti ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér may ko gudd fan yokk ay ndombal tànkam ndax gone dëkk bi kër saa niween ba pare toog leen seetaan chaque jour mi ngi déggante ñoom di xool kenn ku nekk fa nga nekk amoo fa problème di leen ñaax kii dañuy ñaan suñu borom fayal ñu ko ci barke bis bu tedd bi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ñu ngi fi toog nag du ma guddal damay gàttal. ظلمت نفسي ربي بالسنوب يغفر بي وارفع بي عيوبي غيبت عن سامي عن الفضول اليوم لله وللرسول Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71